sàmm wormay Touba di turu kuréel gi nga xam ni ndigal la ñu am ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ngir saytu lépp lu ñu tere ci dëkk bu sell bi di Touba. ndigal loolu nag mi ngi wàcc ci xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mu yaatal ko ba ci mboolem rakam yi ànd kook taalibe yi ngir li Serigne bi bëgg ci dëkk bi mu mën a am. kuréel bi nga xam ne ñooy kuréelu sàmm wormay Touba ci cellule communication ñu taxaw nii Serigne Maam Cheikh Fall nekk nii feggoo ak ñun. moom Serigne Baye Ndam moom soxna Mbène Fallu ak sëñ Mor Talla Fall te ñu seq liggéey bi ak ñi ñu ko bokkal ñëpp bu ngeen gisee tam ñii ci suñu wet ak colta gi ñu sol di élément yi nga xam ni liggéey bi ko Serigne bi tegee ci loxob si ñam di Fall moom sëñ Modou Mbenda mu teg ko ci rakkam yi jël Serigne Assane moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu def ko muy secrétaire général bi Serigne Dame Soda Fall nekk président wu liggéey bi taxawal fii jëmmi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak ñi ñu ko seqal buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Maam Cheikh Khady Faye ak ñi ci des ñëpp rek day matale ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp seen jëmm yooyu nag la ñu teewal fii cellule communication di am ay kaddu yoo xam ne dañ ko bëgg a jàllale loola nag dara jiitu ca ludut ñu maase ànd ak noonu la ñuy sàkku ñëpp ci sàmmale sëriñ bi wormay Touba ji nga xam ni moom la ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha sàmmaloo te muy loo xam ne bu ko sëriñ bi defee nag laa xarwa ndax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mi nga xam ni kenn ku ne xam na ne mooy buntu yoon wi loolu mooy ki nga xam ni kenn jiituwu ko ca woon loolee nag la sëriñ bi xam ba tax mu jëlaat ko wax ne Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ne mooy tatay yoon wi loolu la Sëriñ Mountakha waxaloon boppam loolaa tax mu jëlaat lépp teg ko ay loxoom. seenub lim mi ngi toll ci 300 liggéey bi nag lu ñu nos la. waajal nañu leen tàggat leen ci bépp fànn ngir ñu mën a matale li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. murid yi àndandoo ñu nos ko ci nosin woo xam ni lépp lu ñu waajal la ci tàggat mbooloom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu di toll ci limub 313 di limub jëysun nga xam ne ku ne xam na jëysun boobu li mu taxawee ci lislaam sëriñ bi sàkku ñu tënk ko ci loolu ñooñee nag jëluñ leen rek sóob leen ci terrain bi noonu waaye dañ leen a waajal ci ay préparation ci wàll yëpp physiquement moralement ak maanaam lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko jël ay nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu tàggat leen ginnaaw bi nga xam ne la ci ëpp doole mooy li ko laytaay mooy pësteefu Cheikh Ibrahima Fall ba nga xam ni tënku ci ndigal lépp lu Serigne Touba bëgg moom lu man di xew dana ko def loolee ci la sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ànd ak mbooloo mii di njabootam gi di leen sàmmloo wormay Touba ni ko Serigne bi bëgg ñu waajal leen nag ci waajtaay yëpp ci ak xereñteef ci xel mu rafet ak ci maanaam xereñe li nga xam ne moom la ñu war a def. kuréel sàmm wormay Touba di fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni dañuy ñëw ci dëkk bi ci màggal gi ñu sàmmonteeg mboolem li nga xam ne sëriñ bi moom la fi tere ndax ñoom dinañu def seen liggéey ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. ñuy interpellé ak a sàkku ci mboolem ñi nga xam ni ñoo bokk dëkk bi wala ñoo bokk yoon wi wala ñoo bokk réew mi te ñu am yitte ci jéego ay jéego ñëw ci dëkkub sëriñ Touba bi rawatina nag ci biir màggalub Touba gi ñuy sàkku ci ñoom kenn ku ci nekk soo fii ñëw war ma ji sëriñ bi sàkk woon ñu sàmm ko nga sàmmale ñu ko te loola mooy weesu lu dul maam tënku ci doxalin wi nga xam ne moom la lislaam bëgg ñu màggalal sëriñ bi màggal gi ci sunna lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy bañ def nañ ko ci ay panneaux publicitaires yoo xam ne booy dugg dëkk bi di nga ko gis yenn yi taf nañ ko ci biir buntu kër kilifa yi nga xam ne mbooloo fii daje ak yenn mbedd yi ngir ñëpp maase ci tënku ci doxalin woowu ndax sëriñ bi dafa bëgg ñëpp am li ñu bëgg bu ñu fiy ñëw maanaam ñëw sàkku ngërëmul sëriñ bi ànd seen moom ci cant gi mu cant le boromam te lépp ñu tënk ko ci sunna loole nag kon nañu xam ne sëriñ bi indiwu fi lu bees li lislaam tere ñu moom rek la fi tere moom la sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend tam dénk njaboot gi ngir ñu taxawoo kon daal ñi ngi leen di sàkku ci yéen ñu sàmm la ñu wormay Touba ci mbooleem li nga xam ne moom la ñu limoon muy col gu gàtt ak létt yoo xam ne da nga koy létt moom buñ ko bëggee limoon nañ ko leeral nañ ko mi ngi jàll tam ci rajo yi defe naa ñëpp xam nañ ko def nañ ko tam ci affiche képp ku fi ñëw daal nga bàyyi xel loolu ñi ngi tamit moytandikuloo am na ñoo xam ne yëgoon nañ ne daaw ci màggal gi profité woon nañ nekk ci biir liggéey bi te bokkuñ ci ñi ko war a liggéey di dogale nit ñi di wax ak ñoom ci wàll yoo xam ne ñoom seen yoon nekku ci liggéey bi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite te di ko defal ñëpp lu ñu yaatal la ndax soxla nañu ay xalaat ak taxawaay ci bépp fànn. liggéey bi dafa ñor sëñ Mouhamadoul Mountakha bi nga xamee ni teg na ko ci loxoy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mooy ki ci njëkk a jaayante wut ay 4x4 pick-up ak ay débloqué ay fonds yoo xam ne da ko dugal ci liggéey bi ngir maanaam ñu mën koo doxale liggéey bi kon loola la muy tekki mooy ñor na ko lool loolee tamit kon képp ku di murit mbaa nga di ab taalibe wala nga man cee tabbi war ngaa xam ne liggéey bi sëñ Mountakha junj na ñëpp ci ne nañu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi kon bépp murit boo xam ne sëriñ bi mane na la gan na nga xam ne liggéey bii ñi ko seq
maanaam ñi ngi lay xamal ne kenn génnu ci ñëpp ko bokk lu ci waaye mën a tàbbee ci xel mu rafet ci ay moyens yu tax liggéey bi dox maanaam loolee boo ko indee def ko sa contribution daañu la ko tàbbale ci liggéey bi Serigne Touba bi Serigne Saliou mas naa woo ay maçon ci Xelkom di leen liggéeyloo ba ñu noppee ba mu leen di ñaanal da leen a fay waaye dani leen liggéey ci toolub Serigne bi de mi ngi mel ni njaayum gët ku la koy defloo du la teree bandantiku ca nget ga kenn mënu laa jox si yóbbu parfum ne la demal jaayal ma ko waaye bu mu la xeeñ mën na nag bu ci diwu mën na ne bul maye waaye bu mu la xeeñ moom mun la ko wax lii nag day tàbbi ci loolu maanaam ñëw ci liggéeyu sëriñ bi donte am nga ci salaire bu ñu la ci war a fay na la wóor ni yëngutu gi nga yëngu ci liggéeyu sëriñ bi maanaam àjjana tey ak ëllëg mën nga ko cee amee. équipe yi nga xam ne dañoo nekk sur le terrain di liggéey saa su ne ñu ngi wane xarañteef ci li nga xam ne moom la ñuy def soxna si dafa def loo xam ne dañ koo tere ci ak colin waaye dañ ko woo waxtaan ak moom ba li nga xam ne moom lañ bëgg mu def ko te coow amu ci. équipe yi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain di liggéey am nañu ay mandarga lu ñu leen di xàmmee moo xam gilet yi nga xam ne moom la ñu sol la ànd ak seen logo bi wala carte yi nga xam ne kenn ku ci nekk am na ko. limu 313 boobu ñu tànn nag wutal nañ leen ay mandarga bokk na gilet yi nga xam ne moom la ñu sol te signe bi nekk ci am na ñoo xam te mën nañ ko bañ a sol waaye du tee dinañ yor carte bi nga xam ni moom lañ leen jox ngir képp koo xamante ni bii war na ci liggéey ci lay amee sañ-sañu di ci dox kon képp ku dajeeg yow di wax ak yow ci lu mel noonu na nga ko njëkk a laaj ana lan mooy sa carte bu la wonul lu mel nii na nga xam ne ci boppam la nekk ndax Baye Fall ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi waaye nag dañ cee tànn ab lim boo xam ñoom lañ ko saytuloo ku ci bokkut nag am nga sañ-sañu soo gisee loo xam ne méngoowut ak li fi sëñ bi bëgg mu bokk ci li ñuy tere nga woote ci numéro yi nga xam ne mi ngi ñu affiché su ko defee ña ko war a def ñëw lijjanti loolu waaye doxlawuñ ci kenn koo xam ne ku dul ne da nga cee bokk kon ñoo ngi sàkku ci mboolem ñi fiy ñëw daal ñu tënku ci loolu rawatina ci màggal gi ndax kat boo jugee ne da ngay defi sa màggal mu bokk ci say jaamu yàlla wala loo xam ne da nga koy def ngir dolli koo ko ngir jariñoo ko ëllëg wala dugal ko ci ndigalu sëriñ bi war ngaa tënku ci li sëriñ bi bëgg kon nañu ko def li sëriñ bi naan tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi asdiyalil minati li muxlisin muazimi kon ki ko sellal te màggal ko lam ci war a góobe loolee tënku ci lii rek mooy tax nga mën ko am. kuréel sàmm Wormay Touba ñoo ngi ci dëkk bi yëpp di def liggéey bu am solo waaye liggéey bi ñoo ngi koy def ànd ci ak professionnalisme ngir fexe ba lépp loo xam ne sëriñ bi loolu la bëgg ci dëkk bu sell bi di Touba mu am ko. kon ñu ngi ciy woo ñëpp di sàkku nag bis bii ñun ñëpp ñu ñëw ci jàmm màggal ko ci jàmm dellu ci jàmm te ñun ñu fasal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom bàyyi ko fi te may ko ak wér ba li mu bëgg ci toolub lislaam bi bëgg ko ci yoonu maamam bi mu amee ko ni mu ko bëgg. noo ngi koy sàkku tam ñu ñaanal ñu ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda sëñ Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam tam moom la sëñ bi doxale suñu diggante ak moom nga xam ne lépp lu mu ci war a wax dana woo ku mel ne sëñ Daam Soora waxtaane ko ak moom mi nga xam ne moo jëmmal sëñ Amdi Modou Mbenda ci wàllu googu mu ñëw andi ko ci secrétariat bi jaar ko ci sëñ Assane ak sëñ Maam Cheikh Khady Faye ñoom sëñ Mourtala ñi seq liggéey bi ñu mën koo jàllale ba ci Baye Ndaam soxna Mbène mi nga xam ni yii yëpp daal bu ñu taxawee fi ci seen ndigal lañ fi taxawee kon ñoo ngi ciy woo ñëpp di sant tam Cheikh Abdou Bali mi nga xam ni moom moo ñu mettre en contact ak ñi nga xam ne ñooy moom mi nga xam ne moo jiite communication bi nga xam ne moo aju ci màggalu Touba gi moom it lii lépp moo ko coordonné kon ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm di ñaan mu am ndam ci liggéey bi muy liggéeyal maamam defe naa ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu waaye di leen sant yéen ñi nga xam ne itam yéenay waa média bi ci jàpp gi ngeen jàpp ci mboolem liggéey nga xam ne moom la sëriñ bi di liggéeylu ba fu mu war a egg mu àgg fa yal na ngeen ci daje ak ngërëmul sëñ Touba te yàlla buñ ci dara ump yàlla nañ ci daje ak tawfeex sëriñ bi ak ndimbalam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu